إذا تأملنا هذه الموضوع دينا نقمني يرنتبي صلى الله عليه وسلم لي غنا نيخ تي جامبي جامبي واركو ساكو تي ادناك الاخره مو فخه با خولم بغ يرنتبي صلى الله عليه وسلم مبوكي لولو دون تي غودل بونو ديلو واتي تي بندو مولانا العبد الخديم نانا لما ام تي ادنا بي لب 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 مانكو ام تي بغ يرنتبي صلى الله عليه وسلم limay xenk ci aduna bi lepp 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 moy liggeyal yaronnabi sallallahu alayhi wa sallam lima ñor ci aduna bi lepp serigne touba neena ma nekkal fi yaronnabi sallallahu alayhi wa sallam dem na bani bayina aduna bayina ay fas naru goor yu rafet bayina jur gu taru bayina alal bayina lepp ñu ni ko lo dajmal mu ni bëgg yaronnabi sallallahu alayhi wa sallam wa man bi hubbihi nasaytu layla wa zahaban wa fiddatan wa hayla ki dem na banan giññña ci maggu borom bi ni dem ziyara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moma gënal aduna ak la ci bir dem na bay japp ni lolu bakkar la ngir ñek gi mu ñak ñak ziyara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais ma ngay wax ci qasida gara ani iqa jismiya dono galankor sama yoram man muhammad ahmad al qadim ba mënuma gal mbok yi wenen beytu yomb bo xamni ñepp ngui koy jang moni ak dundam daf ko xaar ñaar mom Serigne Touba bu ñeek bi moy lan moy bëgg yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam salatu sitta bi mathi sitta ta itibata ma atisa'i serigne bi neena dundam gi juroom ben wéré daf ci jullu ci yaronte bi gi def ci tag yaronte bi kon ak dundam lepp daf ko joxone mustafa sallallahu alayhi wa sallam dem na ba wax mom serigne bi ni mom mustafa sallallahu alayhi wa sallam taxna mu fatte ay domam beugatul lar dara aduna mun beugatul dara aduna ngir lan beug gim beug mustafa sallallahu alayhi wa sallam nafsi wa dini summa ahli wal walad wa maskani lak wa bi'atil abad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين ورضي الله عن إمامنا وخطوتنا وسندنا مولانا العبد الخديم وكل من اختفى آثارهم إلى يوم المفر إخوتنا في الله بقي نيوغي نيو كان كونيك سوتروم اك سانتام دي سجودل سي نيو بي سونو ماك مورفال مينو فيك سي بونت بي اك استاذ فضيله الاستاذ بارا ci cadeau yu am solo yi nga xamé ni am nako donte nak mawdou' bi ci cadeau yu oustaz bara ci lan ko yegge mom ñu ñew rek ndax and vite mom bu ñu ci bokké li tax ñu bok ci japp na né moy walu wi mom bok na ci liñu gëna taxaw ak lepp lo xamé ni rek day jëmele dëkk bi ci kanam inshallah ñun loolu rek mëna ñor xamna dina ñew ci commentaire ci waxtaan wi wala ma indi samay ta'liqat ci waxtaan wi ante bala boba rek ma def ben proposition bo xamni la tax makoy def moy bok ci japp ni bok ci ni ci ñepp bokke am yene yi bok ci li tax and vite gëna wara mëna defaro wara mëna jëm ci kanam lool nak bu ñu ko bëgge def moy kenn ku nekk fam mané fam nga xamé ni fa la fété mom mu doxal ci bu ñu ko défé rek ala kulli halin motax waxtaanu japp na ni don nañu wara gëna organiser wu no xamé ni dana tax kenn ku ne man ci bay sa wall bay ci saw lacc lool lepp buñu ko défé and vite mo ci gañu ndax suñu wajuri nek ci groupe bi suñu mag yi nek ci groupe bi suñu nak ñu man tay jarñu a'uz billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin ورضي الله عن إمامنا وخطوتنا وسندنا مولانا العبد الخديم وكل من اختفى آثارهم إلى يوم المفر إخوتنا في الله مباكي نيوغي نيو كان كونيك سوتروم اك سانتام دي سجودل سي نيو بي سونو ماك مورفال مينو فيك سي بونت بي اك استاذ فضيله الاستاذ بارا سي كادو يو ام سولو ييغا خامي ني ام نكو دونت ناك موضوع بي سي كادو يو استاذ بارا سي لنكو ييغي mom ñu ñew rek ndax and vite mom bu ñu ci bokké li tax ñu bok ci
japp naa ne mooy wàllu wii, wàllu wii moom bokk na ci liñ gën a taxaw ak lépp loo xamee ne rek day jëmale dëkk bi ca kanam insha allah. Ñun loolu rek mënu ñor. Xam naa dinaa ñëw ci commentaire ci waxtaan wi wala ma indi samay taaliqaat ci waxtaan wi, wante balaa boobaa rek ma def benn proposition boo xam ne la tax ma koy def mooy bokk ci. Jàpp ni bokk si ni ci ñëpp bokke am yéene yi bokk ci li tax ànd vite gën a war a mën a defaru war a mën a jëm ca kanam. Loolu nag bu nu ko bëggee def mooy kenn ku nekk fam ma ne la fam nga xamee ni fa la féete moom mu doxal ca, bu ko defee rek ala kulli xaalin. Moo tax waxtaanu jàpp naa ni doon nañu war a gën a organisé wu noo xamee ni dana tax kenn ku ne man ci bay sa wàll bay ci saw làcc. Loolu lépp bu nu ko defee ànd vite moo ci gañu, ndax sunu waajur yi nekk ci groupe bi, sunu mag yi nekk ci groupe bi, sunu nag ñu mën cee jariñu. Mbokk yi, bu fekkee nit ñi dañuy wax ni bidaa mooy lépp lu sosu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon alquran jii ñuy jàng kon bidaa la. Kon kenn wërta jàng alquran bi mushafi sharif, ndax yonent bi defu koon. Te dañuy wax ni sunna ma usnida ani nabii sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw ficlin aw taqririn aw sifa. Sunna mooy lépp luñ jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxam ak jëfam ako melokaanam. Am taqriir yi, taqriir mooy ni ko mustala ulamaul muhaddisuna waxe mooy loo xamee ni des koo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, des koo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abay dan koo def. Yonent bi defu ko mais gis nañu def ko mu bàyyi leen. Loolu wax na ni borom xam-xam yi sëriñ bi daf koo dunde ci njaarim. Dafa gisan mag ñi di jëfandikoo kaani mais sëñ bi jëfandikoo wuloon kaani. Dañ wax diir bi sëñ bi nekkan njaarim lépp la sëñ bi daan jëfandikoo ba mu des kaani. Ñu laaj ko sëñ Abdoulkhadir Mbacke mu ne laajal na ko sëñ Moro Roqe bu sa mu ne sëriñ bi nee na daa xamul njariñam. Góor gi dem ba gaaw la ndey sàn ca mbajaan góor moom da wax naan kaani de la yus ni wala yoon ni min join. Kon bu fekkee mooy sunna alquran jii ñuy jàng yonent bi dajale wu koon. Ca bi ko Seydouna Omar bi mu ko njëkkee wax Abou Bakrin, Abou Bakar dafa bañal. Noddu ñaareel ci salatul juma julli juma loolu loolu yokk la ci ginnaaw yonent bi ase ñëpp koy def. Jàkk yëpp wahabi yu na yeeg ñi koy wax ñëpp ñoom ñoo koy def. Ca loolu dafa sosu ci bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ko doon lim doon fanaan. Kon jàpp naa ne xam-xam fi mu toll doon na yell rafet lool ñu dépassé mawdu boobu di wax gàmmu bidaa la wala du bidaa. Bismillahi rahmaan rahim jadid. Mbokk yi, mawdu bi nga xamee ni oustaz Baara indi na ko ñu war ko waxtaane mooy lan moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla yónni ko ci ñun. Ma ni day loolu mawdu bu am importance la lool bu kenn ku ne war a am xalaat. Wante nag bu nu demee ba toll fii yonent bi alayhi salaatu wa salaam dama gëm ni das koo war di waxtaane bis bu ne waxtu wu ne at mu ne waxtu wu ne bis bu ne gàmm la war a doon ci ñun ngir fàttaliko yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaye mbokk yi, mawdu bi gën a am solo ci neen war a waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la war a doon mooy ñu waxtaane nit ki ndaka la mën a def ba bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaka la nit ki mën a def ba bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam borom bi nee na jambi lépp lu mën a am ci àdduna ak alaxira la ca gën mooy lan mooy bëgg yàlla ko yonentam. Nee na su fekkee ni bëgg ngeen a am ndam ci man ba na sonn ci àdduna alaxira bu ngeen dikkee du ngeen fa sonn bëgg leen yàlla ko yonentam. Qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni lakum qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah qul lahum ya muhammad in kuntum haqqan tuhibbuna allah fattabi'uni li annani rasul allah yuhibbukum allah. Allahu akbar. Tu fekki beug ngeen yalla ko bu yonentam beug len muni bu boba na ngeen beug kan na ngeen beug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen top ci ay ndigalam. Demal ci tafsir bu ni wax
safwatu tafasir ali ntabuni moko bintu.